Parcelles. ki nga xam ne mooy Bombardier le B52 de Mbour wax naa leen ko am cëgin dafa yombul ndakoon mu dim cëgin ndax li mu fi def bari na bu ñu nee la moo daan Balla Gaye 2 ni la moo daan Modou Lo ak ni la moo daan Baboy ak ni la moo daan Cek ak moo daan Tyson ak moo daan Maam Njëmbaan ak moo daan Ibou Ndafa ak Zallo ak Tafa Gueye ak et cetera la ilaha boo koy lim doo fi jóge de Mali oh oh Samba yaa ne ngeen jaay mbar doole man yow yaa bari doole Bombardier lay woo mbokk yaay Fara lay woo naa la man yow yaa bari doole Samba yaa ne ngeen jaay ñaari doomi yaay booy bu lamb ji sakkiti ba mbar ma waaf ca géew ba ñaari doomi yaay booy ñooy bare bu lamb ji sakkiti Bombardier yow lay wel bu lamb ji sakkiti mbokk yaay Fara lamb boole na leen ngeen di ñaari doomi yaay bu jàppee door su meri day gaañ doole jàppari lool ay waay billaay Bombardier de garmi la Bombardier garmi la billaay Fara de garmi la waaye Papa Sow garmi la Samba yaa de gan jaay mbar doole man yow yaa bari wax naa leen léegi jaloore yi nga xam ne moom la Bombardier def lu Franc def waaye Franc mi nga xam ne moo toll ci 12 combats 12 victoires lu mu def looloo ko may tey muy daje ak Bombardier ku mu daan moo daan Géej Mbambulaan ak daan Jara 2 ak daan Rëms ak daan Serigne Ndiaye 2 ak daan Caatu Yoof ak daan Njaga Doole ak daan Mbaytin 2 ak daan Ngeer ak daan Bébé Saloum ak daan Tyson 2 ak daan Sok ak daan Forza la ilaha illallah mais Malick est-ce que xam nga ne palmarès bi boole na ko Bombardier ah oui léegi bomb man li ma la bëgg a laaj mooy xaalis la mbaa faj mer la wala wan ko ne du ma sa morom parce que lu tax ma ne xaalis la xaalis nga bëgg a yóbbaale pour dem faj mer la parce que da nga daanu ci rëg-rëg ah oui daanu bu nga xam ne ay supporters am baaluñu ko ko ba léegi supporters yi baaluñu la ko wala da nga bëgg a wane ni Bombardier mi ngi fi ñett yooyu ban la ci Lamine waaw confirmation la du xaalis confirmation looy confirmer waaw parce que bëree naa combat yi ëpp lu ñu ma fay 4 fois si moom du xaalis moo tax ma jël dëgg all right kon foofu moom xaalis dañ na fa xaalis dañ na parce que li nga ko jëlee waaw beneen bi mooy su doon dama bëgg lu sedd waaw wala lu nooy waaw sama carrière yëpp defe naa awma si combat bu sedd déedéet ay combat choc laay jël oh la ma waxoon démb laay waxaat tey dafa confirmer si ay morom parce que yaa ko lim léegi bien sûr moo tax ma jël ko loolu moo tax nga jël ko loolu ma jël parce que dama bëgg man su may jël di daan booy mu daan booy boo xam dañ ni booy bi booy bu frais la booy bu taxaw la booy moo gën a ës si booy yi ok man sama adduna yëpp ay défi la mais lan nga bëgg a wane ci moom Bombardier ak carrière bi nga jaaree ak fi nga jaar yëpp waaw dama bëgg woon Sénégal yëpp ni maa ngi fi ba léegi moo tax ma ne ko lu bëri ñiy def seen xel yi waaw ak man li nekk sama xel du benn parce que rëg-rëg ni mu la daanee moo tax waaw non bu ma kenn jugé si benn combat all right loolu wax naa ko waxaat naa ko mu ngi sama ginnaaw ci carrière lañ lay jugé nañ xaar ba le premier insha allah rabbi foofu nga wane fa waaw maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di profiter occasion bi di nuyu Nabou Yadane artiste bu mag boobu ñu ngi koy ziar bu baax di nuyu ñi fi teew ñëpp nag vraiment sànq nuyoo nañu guddi na temps bi xat na mais comme li Thiam wax léegi rek loolu laay wax mbër yi gis nga olof dafay wax ni uude nu mu la gisee rek la lay ëwale noonu la lay ëwale nañu gën a sàmmaat suñu image ñun parce que ay noble lañu ku ñu xamul ñu xam suñu bopp
mbër métier noble la mais nag dafa bëri des fois ñoo xamante ni dañ leen di interview ñu wax leen ñu wax nu leen neexee ba ñu jël mbër yëpp bëgg leen a paqueté teg leen benn place nañ gën a defaraat sunu image ba ku ñu gis naw ñu. macha allah parce que ay footballeur professionnel ñu ngi fi basketteur professionnel ñu ngi fi kon ñun sport bi nga xam mooy suñu sport national nañ ko gën a fonk. di nuyu bu baax nag ñi ma àndal ku mel ni Moussa Los comme ni nga ko waxee léegi kii sama digganteeg moom doonatul affaire làmb sama seex la. bien sûr. tuddante nañ doom tudde na ma doom bu bientôt mu am 10 ans. kon kooku sama ànd ak moom nekkatul làmb. déedéet. di nuyu Mbaye Sarr Ndiaye ki ma àndal nga xam sama premier combat arène Mbour dañoo gàddu saa gi dox man ak moom Mbaye Sarr maa ak moom ñu ànd ba léegi nii. di ñaan yàlla boole ma ak ñoom ba ma jeexal sama carrière en beauté incha allah rabbi. di nuyu nag Chérif xaritu Moussa Los moom xam naa ñu ngi koy woo ci combat bi. Lamine. waaw fi may tëjee rek mooy guddi na. waaw ki amatuma lu may wax ak moom parce que. non da nga war a wax de wax nañ ko. non da nga war a wax. li ñu wax. tey la suñu dernière face à face da nga war a wax. avant le premier non des na le premier. tey lu dernier face à face. Lamine. waaw. maanaam face à face micro la wax. dama ko dégg. waaw. nee na moom combat bi jëlu ko xaw ma pour wax xaw ma pour lan. waaw dama bëgg a xam pour lan la ko jëlee. waaw moom wax na pour lan la ko jëlee pour confirmation. confirmation. waaw il a dit que confirmation. yow looy déggee. non. Lamine laa laaj. non man ngay laaj man. non la may laaj Lamine dafa laaj man dama dégg nga wax moo tax ma ci jaaraat di la waxal Lamine. moom nee na confirmation. Lamine. confirmation la koy jëlee. waaw. waaw loolu nag moo koy daan confirmation boobu loolu moo koy daan leer laa la wax. mais yow lan moo tax nga jël ko. dafa am lu ma la waxoon dama lay mooy 30 secondes nga ne ma sañu ma la ko wax mais dama koy wàccewaat. damay wàcce 10 secondes loolu muy 20. waaw xam nga lu ma la si wax loolu. xoolal ay góor ñoo ñuy seetaan. waaw. yow wuy ma ñu ñuy seetaan man père yaa ngi fi caam ak cuun signature lépp lu ma mos a wax def naa ko. bien sûr. ba bës ba dégg nga. incha allah dama la waxoon 30 secondes waaye dama koy wàññiwaat dama koy def 20 léegi. léegi dama lay yombalal loolu. waaw 20 secondes pour lan. kii. waaw. 20 secondes laa koy may. waaw. léegi bu ñëwul 20 secondes yi ma daan ko ci. léegi dama lay yombalal wax ji. leer laa la wax. xam lu ma lay yombalal wax ji. Malick. li ma wax na ko dégg. yow ni nga sooboo ci boobu Malick li ma lay wax lii laa li nga sooboo ci mbojum Bombardier ñeme ko. waaw jàkkaarloog moom naan ko 20 secondes yow xool nga Bombardier ci kaw ba ci suuf. xam nga dama mën ci lii nag. xoolal dama ni. dama ay ci lii. Wally da ngay déglu maa leen 30 la ko waxoon léegi 20 secondes la ko may. léegi mën nga déglu tuuti yow. ñëwal. dama lay sakkanalal wax ji nga yomb si yow. xam nga boo jàkkaarloo ma naan may dama lay may 20 secondes ak ay 30 secondes. loolu sa batterie yi laa bëgg nga sakkanal ko si. Camar. man damay déglu man duma ko ñuy may. mu ne batterie dafa fees del amul fenn foo xam ne dafa manqué 100% la. duma ko ñuy appal ay 30 secondes ak ay minutes. le premier loolu sax gëm nga ko wala gëmoo ko. boo koy wax da nga ma si yeb. gëm nga ko wala gëmoo ko. loolu boo ma ko da nga ma si yeb. ma ne fii amul ay yeb ak ay mooy loolu. sama avance nga jël. ba le premier incha allah ba le premier. Malick Bombardier mer na. la ilaha xanaa mer meraat wuy ma Malick dégg nga wax bi. xanaa mer meraat Bombardier déedéet Franc may du. Bombardier ma lay wax. Bombardier mer na teg micro bi. Bombardier lii musu ko def ci làmb. yéegloo nga Bombardier. lii musu ko def ci làmb. waaw moom mu bëre ko Bombardier mës ta def bu ne mu bëre ko mu ñëw ba fii di teg ay micro. def lii ci làmb Bombardier mës ta def lii ci làmb. daf la ne li nga wax nii soo koy wax danga ma ci yàpp teg micro bi dem toog. Lamine. loolu ça veut tout dire nag. ba la première lu may neex man la lu may xew man la bu soobee yàlla. yàlla nañu yàlla defal jàmm ba bés ba rek. tiit naa Mansour tiit naa de. 20 secondes laa la may 20 secondes 20 secondes laa la may carrière il n'a jamais fait ça. boo ñëwee suuf nga jëm leer laa la wax Malick. waaw en fait dama demoon France xam nga foofu laa demoon préparé wu ji. yow nag dem France préparé ji moo tax nga yaakaar ni Bombardier. damaa dem xam nga ñu sol ma loo xam ne. natt sa bopp daal. waaw instant bi top macha allah ma ñëwaat fii. suma coach si jàpp ma waa jàmbaar ku ci mel ni aussi tam coach Ngom. Bombardier mer na mbokk yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax comprendre nga. di nuyu sama coach yu ne équipe ba yëpp ku ci mel ni coach Souka coach Lato sama ñoom père Ndiougo ñoom grand Ibou ñoom ñëpp. je n'ai jamais vu ça si carrière u lamb non danga may tuuti ma wax li fi xew. parce que Bombardier signature na ak Yékini ay yoon may ma signature na ak Yékini ak yoon signature na ak Modou Lo ay yoon signature na ak Balla Gaye ak yoon signature na ak Baboy ak yoon signature na ak Cek ak yoon Tafa Gueye ay yoon waaye Bombardier mësta teg micro dem toog mais balaa muy dem di toog dafa am lu Bombardier wax daf ko ne li nga wax nii di ma appal soo ko waxee danga ma ci yàpp
teg micro bi dem toog. teg micro yomb na loolu ay show la rek. il n'a jamais fait ça. day jouer film rek. non Bombardier n'a jamais joué de film. ah day jouer film rek. merloo de. man de tiit naa ci biir yaa ngi koy merloo de. du ma ko arrière benn pas lu leer laa la wax. yaa ngi koy merloo de. bàyyi ma yooyu yaa ngi ci ba tey. billahi maa ngi ci du ma ko arrière benn pas yàlla xam na ko. mais li mu def deful ci yow dara. du ma ko arrière benn pas. mais li mu def nii deful ci yow dara. xanaa xamoo ma yow. du ma ko arrière Malick benn pas du ma la ko arrière. Malick allez-y. Malick may ma nuyu ñu rek s'il te plaît. waa xam nga damay dem ba France nuyu ku ci mel ni coach kay Jamo de mer la fanaanoo. ak sama coach team mu ma doon préparé xam nga ak Mara Gaye maa ngi koy nuyu bu baax moom soxnam maa ngi koy nuyu ak Diaz l'international maa ngi koy nuyu bu baax a baax. catastrophe di dem ba Belgique di nuyu suma grand Khalifa Sankare ak jabaram Maam Kumba tey la woon anniversaire maa ngi koy ñaanal bisu mu koy fête bu bëree bëri aussi tamit di nuyu suma benn copain muy Ivan maa ngi koy nuyu ak sama toom Fara ak Limulaay sama gars yi nekk Paris yëpp ñoom Théo xam nga ku ci mel ni Mohamed Si Boy Pulo maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñoom Issa sama gars yi nekk France yëpp maa ngi leen nuyu di ñëwaat ba Parcelles di wax aussi tamit waa Parcelles suba damay def open press. mooy wax waa Parcelles lii xam nga jàpp ci Bombardier gedd na micro bi toog ne ko dang may yàpp toog. amatuma lu may wax ak Malick man de ñemewu ma doo jël micro bi jox. nee na amatul lu muy wax. day gedd waaw. déet Franc kaay. waa kaay Franc boo geddee. xoolal boo geddee xam nga lu tax muy ñaaw. parce que man grand bi man musuma ko gis mu gedd. mais grand bi gedd bi mu gedd nii. yaa ko merloo nag man dama la tiital. waa jëlee micro bi yaa ko merloo. lu la ci fekk loo ci góobee na nga ko gar yaa ko merloo de. lu ma ciy gar moom lu baax rek laa ciy gar de. waaw. du ñëwaat wuy ma maa ngi woo waa Parcelles kan waaye yow man waaye Malick bàyyi ma nga man de sama yoon nekkul ci combat reporter rek laa ciy def te tiit naa sénégalais yi seetaan yàlla baax na amul problème sama téléphone bi sax nga ciy wax amul problème comprendre nga moom champion la waaye du tee lu ma lay wax nii bu bës baa 20 secondes yi ma def ko nga def ko waaw dox ci kaw si waaw léegi mun nga ma may ma wax ñaari baat waaw léegi bomb xalaat nga woo waa Mbour nag Malick micro bi nag Malick doo ma dimbale Malick daa am lu ma lay ñaan bomb du jëlaat micro Malick daa am lu ma lay ñaan comme yow rus na la ndax yow ñëpp lu non bomb du jëlaat micro bomb du ko jëlaat delloo ko Bombardier non maa koy jox bomb parce que dafa am ñu mu war a woo waroo ñëw ba fii waa Mbour yëpp di la déglu ngay mer te doo woo waa Mbour parce que waa Mbour non Malick merul de daa am lu mu wax de Malick daa am lu mu wax de Malick daa am lu mu wax de dafa ne booy may wax ni sax may yëpp teg micro bi Malick may dem ba Joal xam nga di ci woo ku ci mel nii grand dimle xam nga ak ñoom Dadi ñoom Aziz ñoom Jean Ñilaan xam nga di woo waa Njong yëpp ñi nga xam ne ñu ngi may jàppale xam nga di woo aussi itam waa Diouroup ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may jàppale sama gars yi ne fi ay ñoom Modou Diop gars yëpp maa leen woo bu baax a baax ci combat bi waaw di woo aussi waa Nangaan waa Jirnda ñëpp maa ngi leen woo ñu ñëw jàpp ci combat bi incha allah di woo aussi tamit sama mbokku njaago yi bu baax a baax maa leen woo ak sama mbokku séeréer yi ñu ñëw jàpp ci kii le premier ma dégagé ko fële lu leer laa la wax ma ne le premier la yëkkatil micro bi Bombardier nga ne ma ne ko njaago ñoo lay daan chaque jour ma yow wuy ma zéral fi nga taxaw rek zéral fi nga taxaw rek le premier ma yóbbu la fële retraite laa la yóbbu sax xale bi de le premier dama ko yóbbu retraite mbaa di dinañ ne Pipon IPRES am na kat waaw waaye yow jàmbar wuy ma maa ngi wuy ma déedéet amul maa ngi de booy maa ngi da ngay ñëw ñëwal fii taxaw xam lan la non non ñëwal bëgg nga régler non waaye man bu ma régler doo ma ko wax ñëwal fii ñu taxaw rek kaay maa ngi nuyu kaay jugal bu baax a baax ku mel ni Cheikh Issa Sall vraiment sama combat yu nuyu waa Parcelles 1 ba 26 ah daf si jàpp bu baax a baax ñu lay nuyu bu baax di ziar si combat bi comme réalisateur bi may wax temps bi jeex na ñu bàyyi bopp mu woote voilà di woo waa Mbour yëpp di woo sama groupe bi muy waa Bombardier sunu mbër di nuyu sama groupe bi aussi waa tarixa bi maa ngi leen di ziar bu baax di leen woo si combat bi di wax ñëpp nañu waaj le premier mercredi la incha allah